ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo Bokori nee na no yawa waa CPS ne yawa waa Ousmane Sonko ne yawa man Omar Mbaye Géwélu Xaadim Rasul soppal Serigne Saliou manen ma jaw la kon ma jaw la bu la yàlla fayee da nga kontaan ma jaw fay ma jaw waaye waxuma nag fay jabare bokk ji déedéet fay ma jaw laa wax. jërëjëf sëñ Omar jërëjëf dem nag Biram Diouf ñu bënte dama ci yow de nee na xuma lan waaye ko bëgg suul nga ndax lañ koy dund bari na suul nga ndax lañ koy dund bari na salaamaaleykum mbokk bi mbooloo mi ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp di leen ñaanal jàmm baax a baax di sant ñi nga xamante ne bii moom lañ fekk fii muy waa Mbusoobe di sant tamit waa borom Porokhane ñu ngi lay ziar bu baax di leen ñaanal jàmm jërë ngeen jëf gis nañ teewaay ñun nag daanaka bu ñi fi wax ñii ñëpp bu ñu waxee pare jërutoon ñuy wax waaye nag nee nañu weddu ragal waaye seetal tuumal te dégg naa ku tudde boppam sëriñ fan yi ñi gis naa ko mu nekk suñ côté quartier yi woote bi ba ñëpp daje mu fenal suñ tëddee li fen wu rëy rëy fii nag amut nii laa sant wala nii Sëñ Tuubaa nee na ku nekk li nga baax la laa bokk ak yow waaye nag yow bu fekkee da ngaa tudde sa bopp sëriñ di wër quartier yi di wër sànc yi di dem di waxal loo xamante ne bii nit yow leer leen du dëkk képp ko ànd ak Macky Sall mënoo jiñ kenn góor jigéen ndax ñoom la Sëñ Muntaxa dem pétition jox leen ñoom la Sëñ Muntaxa dem pétition bind ci ne damaa bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen ñu lànk kon kooku képp ku ànd ak moom munoo dem fenn naan da ngay def munoo dem fenn naan da ngay défendre munoo dem fenn naan da ngay défendre ay valeur munoo dem fenn naan da ngay défendre ay valeur fii nag ku ñu jox cër ñun danañ la jox cër képp koo xamante ne bii joxoo ñu cër ñun tamit maanaam lépp loo ñu wax rek mën nañ la kaa delloo kon nag maanaam bu fekkente ne bii day ñëwati fii wala mu am fa muy dem moom Xaasim Mbàkke la wax na yemale ay kàddam te xam li muy wax ndax maanaam lépp loo xamante ne bii wax na ko kilifay parti bi mën nañu bañ a génn tontu kilifay coalition mën nañu génn tontu ko mais ñun mën nañoo génn tontu ko suñu bopp te bu fekkee laa may ñaaw lay jaar gënu ñoo ñu koo ñaawal loolu ñu ngi ko yóbbante nag jot bu loolu jàllee nag muy yéen waa Mbusoobe maanaam gën leen a góorgóorlu te élection yi jàll li fi Yewwi Askan Wi amoon ngeen jéem ñu ko defal bulletin bi boobu de moom jërul ñuy wax foofu moom amul problème mais nag maanaam yéen waa Mbusoobe li ñu fi amoon élection yi jàll comme Yewwi Askan Wi defal leen ñu ko bulletin bii bu ngeen ñu ko defalee rek waa loolu baax na mintee bi leen ñu ko par 10 bu ngeen ñu ko defalee bii rek dinañ leen sant gërëm leen di leen wax ne nag maanaam yéen moom yéen a ñi njëkk a bénéficié wu ci Pastef ndax yaakaar naa fii ci Mbusoobe soxna Maam Fatma ñëw na fi ànd ak Seynabou Lo def fi mbir yu am solo kon nag maanaam dafa leen ay formation jàpp leen loolu nag mooy politique Pastef ñun nekkuñu di leen nax amuñu xaalis bu ñu séddale mayewuñ jën dañu leen di jàngal nu ñuy nappe kon nag yéen ñi yéen a ci njëkk a bénéficié wu soxna Maam Fatma ñëw na fii ànd ak Seynabou def fi yu am solo yéen waa Mbusoobe noonu la ko defee ba bëri te it maanaam li may wax nii ba bëri laa koy waxee mais dama koy lancé waa Touba yëpp ñu préparé te xam ne bu élection yi jàllee danañ ko def fépp ndax fépp lañ ko bëgg a def bëgg nañ ko def avant élection yi mais ñun nekkuñu ci maanaam politique bu dañuy ñëw di leen jéem a neexal wala dañuy def ne pour ngeen voter programme bu wóor la nga am di leen ko présenté bëgg ngeen jàpp ci bis boo xamante ne bii passé état boobu nag li ci des lépp dinañ ko àggale kon nag maa ngi sant waa Mbusoobe bi soxna Daba ñu ngi lay sant bu baax Nogay Assane ku leen juum mba sant waa ba bëri ñëpp di leen sant di leen gërëm kon ñu yemale foofu kàddu yi rek ndax fi ñu war a dem daa bëri ñu ngi leen sant yéen ñëpp